digalul sëriñ Muntaxa Mbàkke xalif général des mourides sëriñ Ismaahila Diouf Noorullah di leen fàttali bisub màggal ba mu baaxoo defal xaadimu rasuul samedi fukki fan ak ñaar ci weeru janvier Daaru Salaam kër Madiop séeréer mi ngi ko yëgal njabootu xaadimu rasuul kilifay diine yi kilifay aada yi sëriñ Seex Ndigal Seen ak mboolem seex yi aju ci kër gi ak taalibe yi waa Italie njiitul sëriñ Abdoulahi Diouf sëriñ Malick Faye sëriñ Baran Diouf Espagne njiitul sëriñ Mbisaan Gueye Argentine njiitul sëriñ Ibrahima Fall Mali njiitul sëriñ Gorgui Ba Gambie njiitul sëriñ Aliou Jabaay France njiitul sëriñ Adama Faye ajjuma la 11 yendoo jàng alquranul karim samedi alquranul karim xasida istixfar salatu ala nabi ak bernde ak i ziyaare 20h cérémonie guddi ga kuréeli xasida yi kër gi ñoo koy fanaane teewaayu jullit yi taalibe yi xarit yi wala réeg am di jàmm yi Ismaïla Diouf moo sagal askan wi moo ko teral moo jëf li tax ab séréer waa diine seddu ko cër tabax jumaak jàkka ak ay daara yor dundu ba daa boole waa raate tey jàngale teg ca di yar jaayante ak Ahmadul Xadim di jëf ndigalam tey joxe hadiya sàmmit diine tënku ci ngor le 12 ci janvier lay màggal fa Daaru Salaam nuy ñaan ku ñëw am ngërëm ak barke boole ca wér la qualité fait la différence ما يزرع الغزال خلف جاء بجاي أفضل من إله قد نجا حمد لرب الكريم لا شريك له وسقي اليوم نورا سادي الملا محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بقلا عدو هلال الذي همت مواهبه بجملة الخلق ما يقدر من بلا نجد جل ومن وكرمني تكريما بوقود من لقد بريا رمان وقت جميع خلق رحمة من يغني عن سر من قرآن خرا ودمة المصطفى عن كل من سدت والدرهم الخلق يا من جاد بدا يا مالك الملك يا من جل عن خود ارحم جميع الورى يا هادي الردى موت ما خلناه خلق من درر بجاي أفضل من إله النجا موت ما خلناه خلق من درر بجاي أفضل من إله النجا jot nañu ndigal ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér ak kan jàmbaar lislaam yëpp ñu ñëw rek ci dëkk bu rëy fu ñu ñëw Daaru Salaam kër Madiop séeréer ku ñu may fekk nag jàmbaar lislaam yi Cheikh Ismaïla Diouf Noorullah ku ñëw fii gis jumaa yi gis daal kamil xam ne fii lislaam yi fi bis na nag lay waaj kañ lay doon samedi le 12 janvier ndax bis bu rëy àdduna bépp nag di ko waaj rawatina mbokk yi teel bi am na jàmm yu wëndu rëy yooyu yëpp nag dinaa ci bil si waaye bala maa sore maa ngi jox kenn ku ñëpp xam ngir bis bi muy kan Cheikh Aliou Konté nga xam ne ñëpp xam nañ ko moo ñu tudd Cheikh ñu ngi ay wëllëri loolu ci kër gi ma jox nag ku ñëpp xam muy sëñ Mouhamed Dione moo xam nag ci turu mbokk yi cosaanam moo di sant suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ne moo ko jox yéen bii moom si Ismaïla ci atum 1984 waaye itam mu ciy sant ki nga xam ne moo di xalifa Serigne Touba mi nga xam ne moo ko dëggaloon ci biir loolu nag mu ciy jiital li nga xam ne moo di téere yàlla bu mag bu tedd bi nga xamante ne moo ñu aar ci suuf ak ci kaw muy alquranul karim muy soññ bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ñu tàmbali woon nañu góorgóorlu bu baax te sellal ko ñi nga xamante ne tàmbale ñu nañu tàmbali incha allah ñu jàng wuti bis ba su ko defee bu ñu demee ba ca àddina rawatina képp koo xamante ne jànkatu alquran nga sëriñ bi mu ngi la koy fàttali
te di la ci soññ bu baax a baax mbooleem daara kaamil yi mbooleem jàngalekatu alquran yi sëriñu daara yi jàngalekatu ustaas yi nga xam ne rawatina ñi nekk ci établissement Nouroullah kenn ku ci nekk na nga góorgóorlu bu dee ñaari kaamil sax nga am ko ci su ko defee nag bu ñu demee ba ca bisub ajuma ja nag mi ngi woo jàngkati alquran yi yëpp ñu daje fi yendoo fi njàngum alquran ba ngoon jot ci jiital ki nga xam ne moo di al imam Serigne Moussa Sarr bu ñu demee nag ba ca ngoon ga ñun noppalu ca guddi ga dinañ fi doxal li nga xamante ne moo di ay waxtaan ci diine waaye bu ñu xëyee bisub gaaw nag incha allah ñu boole koog nag dalal gan yi ak li nga xamante ne moo di ziyaar yi waaye ba tey itam li nga xam ne moo aju ci alquran bi ba tey di daw ca bis ba ak li nga xam ne moo di li aju ci li nga xam ne moo di ay conférence ci diine kon su ko defee bu ñu demee nag ba fi nga xamante ne moo di 13h danañu pause noppalu bu ñu rombee 13h ba léegi 14h 15h ñu tàmbaliwaat liggéey bi ci li nga xamante ne moo di ay kuréel xasida ak durus alquran ak itam li nga xamante ne moo di ay conférence bu ñu demee nag ba 17h danañu dalluwaat ba julli takkusaan ba noppi daal di tàmbaliwaat liggéey bi waa commission culturelle di wéyal seen liggéey bu boobaa ba ca timis ba bu ñu julee timis ba noppi nag dallu tuuti nag daal di waajal cérémonie officielle bi nga xamante ne mooy tàmbali li nga xamante ne moo di 20h jàpp 21h ba 23h bu ñu jàllee ci cérémonie officielle bi nag daal di ciy teg li nga xamante ne mooy li des ci guddi gi yëpp ñu màggale ko xasida ak alquranul karim ak zikrullah ak salaatu ala nabi waaye man kon yàlla nañu yàlla eggale ci bis ba ak jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. 476 69 80 incha allah daan ko fàttali Cheikh Moustapha Pouye ñii nag ñoo daan gën ci dëkk bi ndax yéen a fi ne nan ngeen di teg foofu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu ci ndigal suñu sang bi tedd bi yal na fi yàgg teewal sa ak bis bi nga xam ne moom lay def bis bu nekk at mu jot ci waxtu yi moo yegg seeti mu jox ñu ndigal nag ngir ñu leeral mbokki jullit yi fi ñëw ak mbokki taalibe yi ni ñu war a doxale suñu diggante bëgg-bëgg sëriñ bi ñëpp àgge nañ ko ba nam daan àgge wala mu raw ko ci rafetaay sëriñ bi nee na mbokki dëkkandoo yi nga xam ne yéenay waa Daaru Salaam Kër Jóob séeréer ak li ko war ñu ngi tàmbalee ci yéen nee na bés ni ki tey jébbal na leen lépp ngir ngeen taaral dëkk bi bale ko rafetal ko teeru gan ñi teral leen te yàlla ak sëriñ Tuubaa rekk tax sëriñ bi nee na altine yi ñu jublu nii ba altine dañu jëm dina am mbale la ci dëkk bi ak defar ak teeru gan ak defar ay dal te nee na itam kenn ku ne da nga yaatal sa kër jox ko gan ñi ndax dëkk bi ku ne xam na ne màggal gii ni mu toll ku ne xam na ne dal yi day xat lool àll beeg li ko jege lépp dañ koy def ay dal nee na kon ñu yaatalante te dimbalante nee na loolu it bu paasee mbokki taalibe yi sëriñ bi nee na képp koo xam ne yaa ngi fi daan ñëw xam ngeen ne jamono yi sëriñ bi daa nekkoon ci tukki ba ñëw nag moo taxoon mu taxawal li nga xam ne mooy addiya yi ñu daan indi ci wàllu bernde yeeg kii waaye nee na lépp rek nee na fu taalibe mën a ne nga daan indi fii lu mel ni nag yi ñu daan indi ak lépp lu ñu daan indi mu aju ci màggal bi daa bëggoon képp ku ñëw indi ko nga tegoog moom bët kon nee na tàmbali nañ loolu képp fu waaye taalibe ne rek na ko indi nee na it nañ jàppandal yoon bi itam mbirum ku ne xam na ne ñi fiy taxaw ñu dimbale taalibe yi xam ne lépp lu ñu yëkkati jëm si fii rek ngir màggal gi la waaye dara lu ñuy tere loo xam ne sëriñ bi yónnee na ku koy indi nee na amul kon nag sëriñ bi nee na nañ waajal lépp xam naa taal bi li mu xat waaye sëriñ bi ñu ngi jégalu li ñu waxoon fekk na ko kon daal taalibe yi sëriñ bi nee na ñu teeru gan bi ci yar ak dal ak teggin ak bernde te xool ci sëriñ Ismaïla Diouf ñu ngi asalaamaaleykum. bii nag ñu ngi koy fàttali le 12 janvier fii ci Kër Madiop. asalaamaaleykum mbokki jullit ñoo ngi leen di nuyu koy soññ ci màggalu Daaru Salaam Kër Madiop séeréer di soññ ci wàllu soxna yi te di ci jiital première dame Marième Faye Sall ci jiital mbokk soxna yëpp bàyyi wu kenn di woote ci mbalem dëkk bi ak teeru gan yi ak teral gan yi tey ñaan bés bi yàlla ci gis ci bismillaahi rahmaani rahiim te génn ci alhamdulilah rabbil aalamiin tey ñaan seen mu yàgg ci loolu mbokki jullit ñoo ngi nuyu tey tey soññi ci màggalu Daaru Salaam Kër Madiop séeréer màggal gi nag mu ngi doon samedi le 12 janvier 2019 ci Daaru Salaam Kër Madiop séeréer ñoo ngi soññi ci wàllu soxna yi di ci jiital
première dame Marième Faye Sall di ci woo mbokk soxna yëpp bàyyi kenn di woote ci balem dëkk bi ak teeru gan ak teral gan di ñaan bés bi yàlla ci ci bismilaahi rahmaani rahiim te génn ci alhamdulilah rabbil aalamiin te ñaan sëñ mu yàgg fi loolu tamit li mu jëm nag ci kilifa diine yëpp asalaamaaleykum mbokku jullit yi bésub diine bésub lislaam bésub Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah mi ngi ciy yëgal mbooleem jullit ci njiitalu alxalifatul am Serigne Mountakha Bassir Mbacké ak njabootu waa Daaru Xuddus jëpp ci njiitalu Serigne Ahmadou Muxtaar ak njabootu Serigne Fallou ci njiitalu Serigne Abou Falilou ak Serigne Mouhamadou Murtada ak Serigne Serif moom Serigne Fallou ak njabootu Serigne Abdou Laye Lahat Mbacké ci njiitalu Serigne Sidi ak njiitalu Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Laye Lahat Mbacké ak Serigne Amsatou Mbacké ak itam njabootu Serigne Abdou Khadir Mbacké ci njiitalu ki nga xamante ne moom mooy xalifa Serigne Abdou Khadir ci njiitalu Serigne Cheikh Abdou Khadir ak Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacké ak itam njabootu Serigne Salihu Mbacké ci njiitalu Serigne Cheikh Salihu ak Serigne Moustapha Salihu ak Serigne Djili moom Serigne Salihu ak njabootu Serigne Murtada ci njiitalu Serigne Mamour Mbacké ak Serigne Mouhamadan ak Serigne Issa Mbacké ak njabootu Serigne Abdou Borom Derbi ci njiitalu Serigne Cheikh Darou Rahman ak Serigne Adibou Mbacké ak njabootu Serigne Ibrahima Mbacké ci njiitalu Serigne Dame Atta ak njabootu Serigne Abdou Samad soxna Maam Bousso ak njabootu Serigne Moustapha Bassirou Mbacké ci njiitalu Serigne Moussa Naawel Mbacké Serigne bi nee na moo ngi ci woo Seexu Serigne Touba yépp ci njiitalu Serigne Cheikh Jëmu Fall ak njabootu Serigne Issa Diène ci njiitalu Serigne Abdou Latif Diène Serigne Abdou Souran Diène Serigne Cheikh Diène ak njabootu Serigne Modou Sarr gépp ak njabootu Serigne Touba Sarr gépp ak njabootu Serigne Ali Diouf Lambaye ci njiitalu Serigne Abdou Lahi Diouf ak Serigne Dame Belel Diouf di wëlëre Serigne bi nee na moo ngi ciy woo njabootu Serigne Aliou Touré ak njabootu Serigne Abdou Karim Touré ak wëlëreem ak dëkkandoom di kan Serigne Bassirou Mountakha Touba Mboul Serigne bi nee na moo ngi ciy woo njabootu Serigne Adama Gueye Urkoñ ak njabootu Serigne Bassirou Serigne Modou Mor Mbacké ak njabootu Serigne Afia gépp ci njiitalu Serigne Sall Afia ak wëlëreem Serigne Moustapha Abdou Lakram Mbacké Serigne bi nee na moo ngi ciy woo njabootu Maam Cerno Birahim Mbacké ci njiitalu Serigne Abbas Mbacké ak Serigne Modou Kara Koso di wëlëreem ak Serigne Bassirou Abdou Khoudoss Serigne bi nee na moo ngi ciy woo njabootu Serigne Mame Mbaye Sarr ci njiitu Serigne Mbaye Mané Sarr ak wëlëreem Serigne Ismaïla Sarr Serigne bi nee na moo ngi ciy woo wëlëreem Serif Bouye Aïdara Kolda Serigne bi nee na moo ngi ciy woo njabootu Serigne Bara Mbacké ci xalifa bi nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Mbacké Guy Mbind Serigne bi nee na moo ngi ciy woo njabootu Mamour Diarra ci njiitalu Serigne Abdoulahi Yàllaay Góor Serigne bi nee na moo ngi ciy woo Serigne Ngagne Tandine njabootu Serigne Ngagne Tandine di ci jiital xalifa ba ak wóolëreem Serigne Aline Tandine moo ngi koy yëgal Serigne Balla Ndiaye Serigne Cheikh Ndiaye Serigne Moustapha Ndiaye Serigne bi nee na bés bi moo ngi koy yëgal turux yi ci réew mi yépp Tidiane Khadir Laayeen kañ la le 12 janvier 2019 ci Daaru Salaam Kër Madiop Séeréer Serigne bi nee na itam fàttewut Serigne Mourtala mu Serigne Fallou Serigne bi nee na yëgal na ko képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. ngeen jëfati jërëjëf Seexul Xadiim waaye jërë am Serigne Ismaïla Diouf Nouroullah ni ko suñu Mamadou doon waxee rek lay dem ku ne Serigne Touba alxuraan da Serigne Touba fasaay te Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah daa jël léppam mënale ko jël léppam jox Seexul Xadiim te Seexul Xadiim nu mu bëggee alxuraan si Ismaïla fa ko foofee nu mu bëgg xasida Serigne Ismaïla ma foofee moo tax wax ne duruskat yi ak rajaskat yi ak kuréel yi Serigne Ismaïla ne bésub tey jii nañu tàmbali durus xasida yi lu waay am nag ma ko yóbbante insha allahu taala danañ ko jox sëriñ bi itam dina ko jox Seexul Xadiim dina ko denc foo xam ne yàq du fa yeggu wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jokk jat si tuba
waa santé yëpp wàllu li ñu féete pour couverture sanitaire di ko yëgal docteur Amadou Moustapha Souran hôpital Ndamatou directeur de l'hôpital Ndamatou di ko yëgal docteur Mbacke pour couverture sanitaire bi ku nekk xam ne Daaru Salaam couverture sanitaire am district sanitaire Mbacke moo ko yore ñu gis taxawaayam bu baax nag moom tamit docteur Mbacke kon docteur moom la koy dellu di la ko yëgalaat ak ICP yi ci gox bi Abdou Fall di ko yëgal Sarr ICP Mbar Abdou Fall ICP Bourkayel ñoo ngi ko yëgal di ko yëgal docteur Dieng médecin chef district Touba di ko yëgal docteur Amadou Fall médecin chef secondaire Darou Tanzil di ko yëgal docteur Amadou Bamba Fall Amadou Bamba Silla médecin chef district secondaire Darou Marnane di ko yëgal famille bi yëpp dëkkandoo yi xarit yi mbokk yi waa Héliport bàyyiwuñu kenn sëñ Cheikh sëñ Bass Abdou Khadir suñu dëkkandoo la sëriñ bi moo boole woon ak moom ñoo ngi ko yëgal moom tamit di ko yëgal waa amicale des femmes de l'hôpital Ndamatou ak personnel bi yëpp waaye daal sëriñ bi yëgal na ko ñëpp màggal gii ren nag man dama ci ndigalu sëriñ bi ne nañ ko woote santale ko ci sëriñam ca daje ba ca seede ba ñu amaat yëg-yëg bu bees man ak mbokk yi ma àndal muy hôpital bi muy sant sëriñ Ismaïla Diouf ñoom la ci biir sant boobu nag ci biir sant gi sëriñ bi woote di màggal ñu ciy woote sant sëriñ Ismaïla Diouf Nourou la man ak ñi ma nekk ñëpp nag kon mbooloo mi ñoo ngi leen ko yëgal ñu ci jàpp yëg-yëg bi ñu am ci sëriñ bi ndax sëriñ bi dañoo noppal ndax sëriñ bi fan yi nga xamante ni jamono bi ñu toll sëriñ day tiital taalibe bi waaye sëriñ bi di tiitaluñu dëgg la tiitaluñu benn yoon ndax dañuy liggéey ci technologie saa yi boo ko gisee xëy na lii sax mën na bañ a bokk ci waaye yëg-yëg bu ma am léegi yëg-yëg bu ma am dañuy liggéey ci technologie saa yi boo gisee ñu ne sëriñ def na gaaf ngay tiit ndax sa sëriñ la waaye ñun de loolu dalul ndax suñu sëriñ de mi ngi ci siraatul mustaqim mi ngi ci lépp lu ko sëriñ Tuubaa digal mi ngi ci li ko yonent bi digal li ko suñu borom digal ba tax na ñun de bu ñu tëddee dañuy nelaw sëriñ natt nañ la ci wàllu wu ne nag waaye fekk ñu la fenn foo xamante ni lu sëriñ bi du gërëm yëg-yëg bi ma am rek nag man rek maa ko moo tax may woote ñu sant le ma sëriñ bi sëñ Saliou dane nag sant ki ko yëg la doone kaay leen ñu sant ndax fam la tolloo li ma yëg nag man rek maa ko yëg te ngom wax naa la ko bi ñu gàmmoo ba ci suba ma ne la yëg-yëg bi ma am ci màggal bii de sëriñ bi rek laa koy seede waaye cant sëriñ Ismaïla laa ko tuddee sant sëriñ Ismaïla laa ko tuddee ndax noppal gi mu noppal taalibe ba kenn du ko dégg dara lu dul siraatal mustaqim te maa ngi woote de taalibe yi cheikh yi ñëpp nañu sant sëriñ Ismaïla ci bis bii di le 12 janvier 2019 delloo sa njukkal ndax noppal bi mu noppal. dëgg la jërëjëf. bismillahi rahmani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim oɗon wandiraɓe julɓe mi salmini on inde moon e jettode moon so nani ɗeɗo daaƴe walla jiɗon oɗo ndeɗo jonde ganndo moon ko kewi ko ɗum woni ko kewi ko Cheikh Ismaïla Diouf kam noddi maggal ngal noddatno ɗoɗo wiyete Darou Salam Kër Madiop Séréer ɗum ɗon tagi sehil mum hono Cheikh Ahmed Mal Ayni mo ganduɗa kam woni halifa digal kam woni halifa kadir digal o wi kala biyowo mbiɗi kala hal pulaar kala jakoɗo Cheikh Sadou digal kala biyowo barke joom digal ɗi yaya ɗum to yoɗa Cheikh Ismaïla Diouf le 11 janvier le 12 janvier yo garnoto ɗum ɗon Cheikh Ismaïla le 12 janvier Cheikh Ismaïla ɗon wi omo noddi julɓe fof gila e janngoɓe alquran ha e jikroɓe jiɓɓe Cheikh Cheikh Sadou e kala ɗo julɗo wawi homo noddi kono wi kala garɗo yo arɗo leydi yiɗa ɗon toñowo yiɗa ɗon jawinowo yiɗa ɗon timmotoɗo yiɗa ɗon mbaɗɗo kala ko wona noon saabu yiɗa yo on galde ɗo haydara ko teranga tan yiɗi ɗo te onon gandi hakkude Cheikh Ismaïla e digal kala biyowo mbima ɗum ande aduna he ɗum noon Cheikh Ahmed Maɗayde wi woto hay goto heddo e nder Sénégal yoɓe gar nodde Cheikh Ismaïla Diouf ñande le 12 janvier inchallahu e ɗum noon radio men ko le 12 janvier ɗo galle Cheikh Ismaïla Diouf assalamu aleykum wa rahmatullah te bëgg ñaar sa
taalibe bii di daaw dëtti ndax li mooy yi naan yëpp ñëw fii ak xamante ne yow moo na ko defal fii nag ku fi ñëw sa aajo fay loolu la yàlla dogal ñu ngi ñaan nga yàgg fii loolu tamit waaye nag nanu jàpp ni àjjuma la 11 janvier bëgg nañu alxuraan sax tàmbali ko ba yegg waaye bëgg nañu ñëpp dañuy wax fii daari kan nga xam ne bis ba le 12 dana fekk lépp yemb tamit Cheikh Ismaïla Diouf le 12 janvier fii Daaru Salaam kër ma yëpp seen ñu ngi woo ñëpp bàyyi mu kenn ñaan